non Sénégal man nga maa fi nekk may xew ba doyal ma bàyyi. Pawlish dimbale ñu gis nañ fi ñu la gën a xew foofu waaw moom lañ dalal tey de xaaral mu ñëw rek na nga ko léegi. Cheikh Bara Ndiaye nee na facture 900 000 leen ko indi. kii kan la nii kii du Cheikh Cissé pour man keneen lañ war a dalal sax ndikam mbaam foofu fii lañ dalal non sama xamoon nii de moom lu mën a dégg. lenn ci askan wi dinañ bëgg screenshot bu facture bi ñu mën a xam am nam amut. ban askan la noonu man askan la xanaa yow yaay askan bi loolu ñan ñoo ko wax noonu leeralal ñu bokk ñoo xam ñan ñoo wax loolu ay Cheikh Cissé. te nit mën na fay facture 5 millions ça dépend ci ñiy use ndox mi ñaata nit lañu toll xamuñu loolu 900 000 bariwul ci facture bu fekkee ne 900 000 personnes ñoo koy utiliser bariwul donc facture mënul bari su nit ñi bariwul. Cheikh Cissé jógal fii yow ci use moyen nit ñi rek nga fi nekkee yow juba dee nga nii nampkat bi nga doon jógal fii dama namp ji boo gën sa wax ju bëri ji. mais ñeenti nit utiliser 900 000 ci Sénégal gi bëgg nañoo xam suñ ko gisee ñu door a gëm wax ji ba xam dëgg la wala dëgg. yow booy kenn laaju la yow bëri wax booy bëgg a dee yow lu sa yoon sax sa yoon yow toppee nga suñu baara mbaaw de fi ko toppee sori na trop. xam nga koo xam ne day wax ci suuf li wax ci kaw la de kooku bu la waxee dara alquran mu ne na nga ko seetu tey lu ci ba xam c'est vrai ou c'est faux sañuñ koo weddi nag mais dañuy laajte leeral rek pour mën a gëm parce que dëkk bi neexut daal benn. yow Cheikh Cissé est-ce que xool nga sa bopp xool mbaam foofu teg yéen ñaar teg amul différence teg mbaam foofu teg la. ñaareel ba Cheikh Bara Ndiaye pour man bi nga amee honnêteté reconnaître que yaa ko wax yaa ko def li ci tegu woon rek mooy juum naa daanu naa mais bul ut koy dëbb daaxe Macky Sall nangam tey mënoo woon a wax dara lu saf te sa émission bi warul gudd. yow de xam naa Cheikh Bara Ndiaye bu génnul woon moom da ngay dee moom Cheikh Bara Ndiaye bu ne woon tekk rek bañ a wax dara da ngay dee da ngay gaañu léegi yow xanaa da nga doon xaar tontu. warul woon gudd parce que bi nga ñëwee confirmer rek la émission bi jeex waaye Walf yéenay gor yéenay jàmbar yéenay bete yéen ñu nekkoon ci plateau bi képp ngeen question yi bàyyi mu sedd nëppal bàyyi sëñ bi mu jàll. boobu juddoogoo yow sax yow ñëw nga ci suñ dëkk bi yow ñu xejal la yaatal la yow nga nekk si yow dégg nga ndawal trop dañ lay delloo Gambie léegi sax. non Walf ndaanaan ngeen seen nampkat bi rek moo mënul dara maas mbub. doomaraam xamoon naa foofu nga jëm yow mënoo wax ba wax bi jeex lu dugalu sa affaire rek namp yow moom dama yaakaar ne yow yaa ngi namp moom daa am loolu lañ bokk moom xam naa yaa ngi namp ba léegi sax. moom bu bàyyiwul namp mbiram du dem donc Walf tey dëgg-dëgg dimbale ngeen Cheikh Bara mais ça am nga mérite franchement parler suma waaj. nampkat bi nga doon yow kenn gëmu la yow fii nga nekkoon ab sëriñ di naan nit ñi rek di lekk seen xaalis mais biñ demee boo xam ne yow nampkat nga boobu lañ la bàyyi de boobu lañ la dóor ba ngay bëgg a dee. dëgg-dëgg bien vrai que respect bi nga jox Cheikh Bara ni ngeen di nekkee di liggéey di waxtaan du ngeen réeroo bi liggéey jotee au moins nekkuloo benn ku mel ni Babacar Touré wala benn nampkat bi Mass Mboup. Cheikh Cissé encore namp chaque jour namp xam nga Babacar Touré moom xam nga ko bu baax a baax moom bàyyiwul ak kenn yàlla. mais da nga ñëw laaj ko li nga ko war a laaj li askan bi bëgg a laaj vraiment chapeau Sa Ndiogou I love you brother yow xam nga fi ma la teg donc def nga lu rafet waa Walf tey moom seddal ngeen parce que nit nag da ngay faral sa mbokk. Cheikh Cissé dimbale ñu fii kenn faralu fi kenn question yi ñu ko warul laaj rek lañ ko laajte laaj nañ ko lépp wax nañ ko audio yëpp expliqué na ni mu demee yëpp waaw jaana dëgg da ngay faral sa mbokk faral ngeen Cheikh Bara ba mu leer mais du ma leen ci blâmer àdduna la tey bu fekkoon ne position Cheikh Bara Cheikh Ahmed dafa toogoon ñëw Walf. su boobaa nag doom neex ndeyam su boobaa doom dana neex ndeyam trop ndax yow moom ñëpp xam nañ ne ku jubadi ku dëng kuy lekk xaalis nit ñi di leen nax. doom neex ndeyam du ngeen ma déglu te du sedd waaye bu ngeen defee Cheikh Bara nii c'est son ba pare gàcce jigut gor sëñ Bara jeex na ci diggante bi ñuul na ci diggante bi mais c'est la vie. kii moom booy xool ki dàqa duul Sénégal ki dàqa fen Sénégal boo fi bàyyi Cheikh Cissé mooy perte nga doo amati keneen ndax kii moo dàqa duul Sénégal. man mii di wax tey danaa daanu ji ëllëg ndax nit ku mat amul moo tax toujours damay préférer naturel doon ki ma doon ngir ëllëg lu xew ñu xam ne nit la mais du koy jouer kabooy di afficher haine.
waaw Cheikh loo bëgg a wax foofu nga ne loo bëgg a wax foofu Cheikh Bara ngay waxal de Cheikh Bara ngay waxal waaw léegi loo bëgg a wax foofu yow moom ku xeeto ku farak Sonko rek yow moom bañ nga ko àdduna ak alaxira mais donc Cheikh Bara Ndiaye juum nga daanu nga da ngay faxasu rek raxas sa ndong li jógaat dem la vie continue. man moom xam naa ne bu audio yi génnee moom audio yi bi mu njëkk yi génne moom sa xol bi moom seddoon na trop ndax Ousmane Sonko rek nga bañ sa àdduna waaw loolu nag yàllaa ko def yàlla moo ko def. ba pare yow da nga weer sa bopp Ablaye Lo seetaan ma alxames ma wan leen ne maa leen dàqal lay donc loo war a xam ne laykat nga te waxaloo askan bi Sonko ngay layal. xamoon naa leen si ñëw Sonko moom mënoo koo génne sa bopp yow Sonko du sa morom Sonko raw na la bu yàgg soo bëggee tool fi Sonko toolu da ngay dem liggéey. donc c'est ça loolu la rek saagawuma kenn xasuma kenn dama analyser rek wax li ma xalaat donc loolu méttiwul boo amee argument da ngay argumenter rek la vie continue mais waa Pastef fii affaire Cheikh Bara bi defet bu garaaw la defeti lan audio yàgg yi nii ñun ñëpp dañuy jàppoon ne Sonko moo laal booy bi ñun ñëpp loolu lañ jàppoon mais dem nañ boo xam ne dëgg fi mu féetee waaw ñu dem ci dëgg bi bàyyi fen yi. may laajte nag àqi kana ko dal comme lu xew rek Sonko la. yow Cheikh Cissé yow ñu son nañ la fi baax na yaa ngi wax rek dinañ la ñuusaat buñ lay ñuusaatee da nga réglé